Tangal Bégué par Conficène, Black Belvet par DSN vous offre Wiri Wiri. Nanga fexé ba sa deuxième bi dak lol sa premier bi. Bani Diay loy ñaxtoti ni gis nga man lol yépp sa waxuma ko ni gis nga ni Diay xew bama démo neexna lek ga bari na waye lama fa gëna neex moy tangal bañ fa sédélé ban tangal li Diay li moy tangal Bégué mo bigal gan ña fa nekkut ñepp. Keur gi neexna jamm ci bari na jamm ju bari Ndjay ab tangal rek motax keur gi ñepp da dé ban tangal la tangal bi ngi tangal bi am photo balagay tangal bi duma takliku mom mup suma keur suma auto suma bureau ba ci suma poche ma ngi tangal bi xalaamu am lu bëgge comme niñu leen ko diggé won rek indil nañu leen bëgge pom bëgge ananas ak bëgge menthe blanc xew VIP buma amati ngenté tout rawati na tak bëgge ré acci sama gañ kon ku la gnaay di ay kula kday ni ay kula kday ni ay kula kday ñun jigen dañu bëgg yaramuy nes nesité sel wala yaramu naturel té rafet lol lu bes takañona black velvet ay gam yu len di jox tembu rafet té andak wër. Amna BV naturel bi nga xamné goor mën nako jëfëndiko jigen mën nako jëfëndiko ak black velvet bu bes bi bébé yi sax am nañ sen gam BV dal pour jabot gi yépp la way jigen day xess way mba mu ñuul black velvet nak mën ngeen ko am DSN téléphone 33 864 76 13 ou 78 156 15 05. Khalis bi takale nako mbay jabar yobul nako waru geur yi demb fe yaay sama khalis mom nga takale mbay jabar yaay xolal may ma sax yow nek xam nga yow sumbulu lan la yaangi togn gam bi ñu fekkon waccu yaangi togn trop war nga tak ba jeex tak nañu euf la nga genn keur gi khalis bi du sa khalis sama khalisu mak la takale nañ mako jabar deguli sama yaay wax fe jeexna closeul wax ji. Ah mais non non way arrête day deug mom ah arrête way yo paré nga may commencé ak ma sax bay paré sama yaay de mën na wax ma nopi waye yow dina la xamal na xol du om bañ koy bëss boko olof lo waw ta doon sa baye ko gën c'est à dire yow bu nit ñi di wax kër gi yépp da nga wara nopi suñu kër gi waw sama xaas lañ la takalé jabar mom ngay ndam xaas ma mako liggéey man tak ñuma ma doon jéeg dañ ma tak fekk ma xalé bu ndaw ma fess del mu xey may ma xaas te jilé mako salon wala xamo lolu neel sa mag na la jox sama ndaw nga andil ma mais yow sumuru kan ngay wax may ripos yow kan ngay taxaw di waxal ay affaire da ndaw japp ñu mën ta wessu ñu tok muy wax waxu weyum yi ay teud ak ay ndaw man lu sama yoon ci ndaw ba fa gën waxon ba tay teug na ko mbecc sa yoon mënu ci nekk ndax xamo ndaw
Zouzou, est-ce que tu peux comprendre? Je te comprends parfaitement. Je commence à te comprendre. Voilà, ça m'a dit, Bobo. Je ne peux pas le faire, je ne peux pas. Assalamualaikum. Ah, soxna ci yow yaangi don for beud de. Yesu. Sam. Ñingi. Sam. Yam rek Sam. Yam rek. Wa rek Allah. Ana wa kër. Sam bi ñingi sant bu wër. Ñingi. Togal. Sam. Ana wa kër. Ñinga fu ñingi sant bu wër. Yam rek ñingi. Wa rek Allah Sam. Mo naka boutique ba? Sam. Boutique ba nga fa rek. Ma ngay dox. Waaw, boutique ba ngi dox. Soxna Binta. Ma ngi djéggul. Je suis venu ici aujourd'hui. La boutique est là. Mais je l'ai laissé là. Sonne Binta. Ce fils, ce qu'il a fait ici dans le Sénégal, c'est qu'il est mort. Il est mort dans le cadre de Dieu. Tu es ma femme. Il y a une femme qui m'a dit. Kon lepp lu ñuy def lu tak ci yow rek dama koy yek té soxna Binta digënté ñaari koñ yi ñaari mbéd rek dox ci digënté bi soxna Binta jima lijeenti sa sey dom bi ma nga né dañ ko door bam avorté ma nga né ñu yob hôpital sama dom amna luma nakari dama yor ay domi jigen nak motax mu nakari ma ñew de lako gey ñi ngi ziar gey yow kilifa nga yow man mi manam lo bëgg wax fofu yow dogal bismillah yow kilifa nga aha ba ci la ku ñak fayda ka taskatu keur nga do kilifa rambaaj nga fimiste nga yam kaddu la fi wax yu ñaw seen affaire ñak fayda yi ngeen nek xewul fi bo doon kilifa mat la nga doon bo gisee doomu ki ñu door ko ba mu tollu si nako su dul noonu nga lijjanti ko bu jar woon wax ji di exi fii boo doon kilifa doo tasloo kii di ñu ko tasal sa sëyu doom ba leen rambaaj ak fumiste ak bon que ça soit la dernière fois sama reddu kër bu fi jaarati yow parce que doo nit ku baax jógul hors de ma vue soxna Binta soxna si maa ngi jéggalu man mii maa toñ sama bopp waaye li may def de yow mii yaa tax ma koy def waaye du moom mii
jërëjëf. Adnaa la suñu kanam. Jamais nga genn buntu keur gi nan yaangi lijeenti ci seyu jambul bobu nang fa top fumiste ma fogg ne fa lay yam dinañ am tout yermane ci man taxul ma genn keur gi taxul nga genn keur gi lolou yep dama tok nak cheikhuna dama ko beggone taxul ma dem ma tok ben jour yalla togal ben goor gu bax ñew dugg ci keur gi. Assalamu alaikum. Jam rek. Sama ñu. Ah bu gon ndox xamna ni sonu nga de naaj bi da tang waaw ma tang naka do na ko lako ba ci kanam ci ker gi nga ma defal la lolé non bax bax na bax na bax na yo mbaat dara man mi dedet jam rek amna luma gis yow de ci man mi waaw amna luma gis yow de da lan la non de bu bon buñ la def liggéey ci man waaw bo dans sa bop la nga xol sa bop la nga xol bo xolé di nga fa gis limala liggéey bu bon la wa kay jëri da lo rek la la jëri man mi liggéey sama bop la sama bop la ma Eh, c'est quoi ça? Papa, c'est mon bop là la ko fek. Ah bon? Ta bop batay sama bop mi ngi metti. Ta sa buma danalé ma genn keur gi. Ki ma may ndox légui. Mo no ma buma démé sama bop lan mako yëkëté na fa fek li. Attends. Duma lay don comme conseil. Moy keur gi nga genn ko. Bo genn keur gi dañ lay ray. Baxuñu han ki na demal nga duggal ko ci toilette boko fa duggalé détourine nañ ko yakuna ci fini han tinga dama la koy dox sama yaay ñeeng nga jox ko ko nga rek ko ma ngi dem non dem fa non non duggal ko ci toilette nga tok demal nga duggal ko ci toilette demal waaw xolal di ni yi lañuy def mais attends je prends note way amna c'est bien bima genné ci lolu ci la jikko na bëgg genn kër gi ma tok may douze ñu fekk mu sama biir nek may nelaw
Nga bëgg continuer day dak non déggal li ma la wax da fay jeex ci biti ciaga bi nga tor gaw jëna ne bi gaw batay taxul ma genn lenn momu genn keur gi mu ben xalé momu yaat sa jeuker yow waxoko ci won dara ci li lepp waxuma nit du nek all pour man di ray bopam pour ande ngeen dundu nga koy yokal problème ma japp ci yalla di mu xam bëgg xam ne tôt ou tard dina ñew xale bu jigen bobu lu ne def nako ci mom investir sama aduna yep ci mom jeunal nako lu nek defal nako lu nek ci aduna zozo lu nek mom lañu xey lan moko dal fi nga genn tay papa na def ni nga sant ni la sa tanki ni rek yow mi ya nga nand ci dekk bi nak de baye toñ da nga amé xayes ba tay nga tay la sa tanki ni baxna rek say affaire leru de sa affaire yow mi la sa affaire leru xol ko am nga sété agal ci bir yow min nga légui de ah tolo mel won ni bang fi soga ñew nga am xaliss ni ñew di yolos ak solos la xam nga ni sumul lenk li na la haa togal di wax rek nga am xaliss legi mo tax ko amir way wax ay damay dajale ndax te buma la taxé sumbulu lay may premier ñëkke sumbulu mom koku mom sama lepp la koku mo noy may premier ne t'en fais pas haa ma ngi ñew ne t'en fais pas ne t'en fais pas mon vieux toutes les mêmes fila Sumbulu Kay waxtan nak papay Aida gannaaw suba dañ koy maye ya ban Aida xana Aida mi nek ci kër gi ah ya nouvelle buma neex la wax deug fa yalla ah waaw ni rek la doon xaar maye Aida waye nak yaay len rek nguma ci metti ndax Aida mom mu duggé ci kër gi batay ngeen jox mako kon tay buy am jëkkeur waron naka téla yépp ndax dafa am luma warlo sama digënté ak mom lolou takku jakk rek la def du wessu def nga ca kanam yaay même budé jakk la biñuy waxtaan mënon nako télé man nak dama la doon yëgeul rek taguma la deng waa waa mayi lam ci be taxna ñu wax ci xalé tay han lo leen boole rek ñu bëgg jël lepp tey
Sumulu. Tel. Sumulu. Tel. Sumulu. Tel. Sumulu. Tel. Sumulu. Tel. Waye. Do bay li ngay def. Yow lutax may bay li te pas tant que Moussa sante mako. Mais yaay li pas tant que Moussa bim lako santé bo ba legui li ngay def. Néna li servirul dara. Ay bop yu metti rek la koy jox. Gis nga sa yu bop bi di may metti mu genn nan garab dem teud mu calmer wat. Nañ ko wax li nga xamni mo ne. Yow lan lañ koy wax li am? Xana deug bi. Ban deug? Yow le moment n'est pas venu encore. Je... Dès que yow yaay luma wax nga ne le moment n'est pas encore venu. Le moment est venu. Fum toll ni dafa jot. Nañ ko wax li ne. Yow ki nga xamne li ñetti dal jéet daluko. Muy ban? Du tox. Ah. Du fay. Ah. Du fassé. Deug la yaay. Waye nak 4ème bi mom la ci bolel te ken bokku ci won. Moy gis nga buñ ko waxé ni mom sumbulu ay da mi mu yar. Mom la séxuna tak. Way dinañu abal way yaay. Waye nak xana nak bu fi togué xana da fay bëgg tok rek. Kon day genn kër gi. Mey lay def. Moy raw bal vo de. Ay mbay lool bu amé suma dé tali way. Yaay kon ma xamni di nga tali ñaret. Bu ko défé carte gi jeex tak comme ni ngui koy waxé. Mu fin film bi jeex. Tok suñu jotaay da ak. Yaay bi roba toj nak sangé mëna na. Né may. Ah li nak dara fayuko. Sol na ndox ba fess. Ak dim ñu fat nak solo. May sama ci kër ko jabaram guddi bom de mom gëna loon dund je te comprends mon bébé calme-toi maintenant légui man ma lay demander pardon way lepp xawma kon ci yow xam lu ñu def da ngay jox sango nga nelaw so yewo man ma lay defal lek nga lek ba suu ñu agale suñu waxtaan ak yow mais t'inquiète je suis là et je suis là pour toi ku amul wëru way da ngay nexa ba max mon bébé tu me bëgg nga wëru ci man je vais te protéger dina la fété kanam kinaw kaw souf droite gauche dina la wër kenn du am fu mu jaar bu tek na nakari t'inquiète pas tu es d'accord avec moi tu te calmes maintenant ok Oh, demain, tout le monde.
na nga fexé ba sa deuxième bi dak lol sa premier bi bani jay loy ñextoti ni gis nga mat lol yépp sa waxumako ni gis nga ni jay xew bama démo neexna lek ga bari na waye lama fa gëna neex moy tangal bañ fa sédélé ban tangal ni jay li moy tangal bi gi mo bigal gan ñafa nekkut ñepp kër gi neexna jamm ci bari na jamm ju bari jay ab tangal rek motax kër gi ñepp da dé bi ban tangal la tangal bi tangal bi am photo balagay tangal bi duma takaliko mo mu suma kër suma auto suma bureau ba ci suma poche ma ngi tangal bi xana ñu am lu bëggé comme niñu leen ko diggé won rek indil nañu leen bëggé pom bëggé ananas ak bëggé menthe blanc xew VIP bu ma amati ngenté tout rawati na tak bëggé ré ak ci sama gañ kon kula gnaay ni ay kula gnaay ni ay kula gnaay ni ay kula gnaay ni ñun jigen dañu bëgg yaramuy nes nécessité sel wala yaramu naturel té rafet lol lu bes taqñona black velvet ay gam yu leen di jox tembu rafet té andak wër amna bv naturel bi nga xamné goor mën nako jëfëndiko jigen mën nako jëfëndiko ak black velvet bu bes bi bébé yi sax am nañ sen gam bv dal pour jabot gi yépp la way jigen day xess way mbamu ñuul Black Velvet nak man ngeen ko am DSN téléphone 33 864 76 13 ou 78 156 15 05 Tangal Bégué par Confisène Black Velvet par DSN vous ont offert Wiri Wiri